wa barakaatu waaw sama gars yi maa ngi leen di ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di commencer nag première leçon bi nga xam ne moom moo nekk ci livre syllabaire bi tudd Mamadou et Binta léegi nag tey première leçon bi ñuy njëkk a jël moom moo nekk nii bu ngeen gisee mooy i waa lii i lañ koy tuddee bii i lañ koy tuddee ñoom ñaar ñëpp i lañ leen di tuddee waaye bind bi nag moo doonul benn waaw bii nii i la beneen bi i lañ koy tuddee léegi nag dañuy naan i ñu wàccaat ci suuf benn bi la rek bind bi moo doonul benn i ñu bamtuwaat ko i ñu bamtuwaat i ñu bamtuwaat moo nekkaat ci suuf i waaw saa yoo gisee benn train nga gis point ci kaw moom la ñu woowee i kon bi bind bi ak bind bi benn la ñoom ñaar ñëpp i lay tekki waaw foo yoo gisee rek tiire am point ci kaw point bi moo nekk nii ci kaw li mooy point boo déggee ñu naan point ci tubaab mooy nekk nii tiire bi mooy i kon nag ñoom ñaar boo ko boolee i ñu bamtuwaat i ñu bamtuwaat ci suuf i voilà léegi boo jógee ci beneen da ngay jëlaat beneen bi bii nag ñoom ñaar niñ leen di tuddee benn la mais bind bi waat moo xaw a wute waaw waaye nag ni ñu koy waxee moo xaw a am différence ak beneen bi ndax bi ñu bamtu ko moo nekkaat ci suuf benn bi la rek bind bi moo am tuuti différence ñu waxaat ko ñu bamtuwaat